salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di dellusiwaat ci seen émission bi nga xam ne mooy leeral daaju xasida yi daaju mag ñi ñu dooree woon ko tamit ci xasida bii di Mafatihul Jinaan daaju kër sëñ Masamba 111 ba leeraloon nañ li nga xam ne mooy première version bi ñëw ci deuxième version bi di malaktu bi nag dañ ko bëgg a leeralee ci daaj xeeti njàngin bi nga xam ne mag ñi jàngoon nañ ko ñu koy tuddee ko soxna fàjja 111 boobu lañ bëgg a leeral am na tamit buñ naan ubbiteg jumaa ji boobu waaye du saa buñ accès ba ci leeral li nga xam ne moo aju ci wàllu njàngum jësbu bi incha allah dinañ ko fa leeral ndax boobu doo xoolee moom moo gën a dox moo gën a dox ndax daaji ni sax bokkul ndax boobu ci misaal buñ koy daaj da ngay ñëw ne sallim ala badrin jala du jël xoolo bi waxaala noonu lañ koy daajee waaye fekkente ne biñ bëgg a leeral nii ñoom ñaar dañoo am différence waaw kon ñu door rek ci li nga xam ne mooy leeral li jëm ci wàllu deuxième daaj bi malaktu af loolu moo jëm ci wàllu daaj bi malaktu af nga xam ne doo ñëw comme tënk ko comme ni ngay tënkee yeneen daaj yi comme nga ñëw rek ne malaktu af noonu nga koy daajee maanaam daaj bi du tënku du taxañu day ñëw temp ndànk te daaj bi njàng mi tamit du dox yenn dox yi day diib day xaw a diib parce que way yi nekk ci biir moo tax incha allah nañ ko leeral malaktu afdalal bashar ma la yasalu min busar gis nga buñ daajee dañuy ñëw comme malaktu afdalal bashar maanaam ñi nga xam ne ñooy seq daajkat bi wala ki nga xam ne moo jàkkaarloog daajkat bi wala xeet yooyu ñenn ci ñoom rek mën nañoo ñëw duggee fi nga xam mooy dalal basar mel ni ku sof foofu waaye dugg bi dëgg-dëgg mu ngi nekkee ci maa laa yazaalu min busar ñu ñëwaat ci malaktu afdalal basar maa laa yazaalu min busar gis nga am na way bu nekk ci maa laa yazaalu moom tamit bokk na ci li nga xamante ne dox na diggante kër soxna fàjja ak li nga xamante ne mooy ubbiteg jumaa ji ndax kër soxna fàjja moom loolu da ciy am day am ma la yazalu min busar wa yumnahu liyanasar wa qadani bil karami loolu mooy daaj bi nga xam ne wa qadani bil karami am na waqaadani bil karami waaye am na loo xam ne sëñ bi moo ko ci daa def waqaadani bil karami waaye loolu boo ko defee ci la njàng bi di gën a dikk ci man ci sama gis-gis ci sama xam-xam bu gàtt waqaadani bil karami ci la njàng bi di gën a dëju kon ñëwaat ci daaj bi ملكت أفضل البصر ما لا يزال من بصر ويمنعه لينصر وقدني بالكرم loolu moo jëm ci wàllu daaj bi bu fekkee fekk si bi nag ملكت أفضل البصر ما لا يزال من
بوسار ويمنعه لأنا سار وقادني بالكرم loolu mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllu daaj bi ak fixe bi waaye chaque jour rek deuxième xab bi genre way wow di nekk ci genre way wow nga xamante ne moo ci nekk maanaam buñ ko di fàtte comme ma la yaasal lumin bu sar wa yumnahu liana sar waaye ñuy bañ di def liana sar comme am na ñoo xamante ne léeg-léeg njàng mi da nga ko ciy dégg waaye loolu du kenn du sax cuune boo xamante ne mën nañ cee sukkandiku wa yumnahu liana sar wa qadani bil karami loolu moo jëm ci wàllu daaj bi ak fixe bi léegi ñu daal di fekk si soo ko ñëw ci buru bi ملكت أفضل البصر ما لا يزال من بصر ويمنعه لأنا سار وخدني بالكرم ملكت ملكت أفضل البصر gis nga dalal basar ملكت أفضل البصر ما لا يزال من بصر ما لا يزال bi chaque jour nee na loolu buñ koy fàtte ci xab yëpp nag ما لا يزال من بصر ويمنعه لأنا سار وقدني بالكرم moo jëm ci wàllu daaj bi ak fekk si bi bu dee bëru bi nag am jafewul waaw waaye chaque jour rek si masam moom ngay këf bëru bi mooy gën fuuf nga koy bañ a ñàkk a këf nafana be il muntaqa zabali xayril mutaqa wa xadani ma tuxa muaminan lil harami loolu moo jëm ci li nga xamante ne mooy wàllu bëru bi nga xamante ne da ngay këf bëru bi nafana be bu fekkente ne ci wàllu question na faajo bi ñuy leeral bëru bi man ci sama déggin noonu lay dikkee nafana be il muntaqa zabali ghayril mutaqa wa khadani ma tuqa muaminan li harami kon loolu mooy li nga xam ne moo jëmoon ci wàllu bëru bi niñ bëroo nafam na bi noonu la ñuy bëroo li nga xamante ne mooy yasuru incha allah buñ ñëwaatee dinañ ko gën a leeral dinañ ci gën a jaar gën koo leeral